yalla dogal ne itam dan na di lolu may la dan na di fekk benn détail mu jafandu ca bala bayyi détail bi dina mujj nekk ci slay ci civilisation asaman parce que civilisation ben rek la moy bi joki ci kaw asaman motax kilifa yi wax ci histoire Baghdad bi wax ni choc des civilisations sen conseiller yi am xam xam dañ ko dabatal ni erreur gënu ko graw parce que ben lam dal du jip te ben civilisation rek mo am moy bi joki kaw asaman yi ci dess yep ñom dabatal nañu ko ba wax sax parce que bo amé kilifa go xamul fu aduna tollu bu waxé yow yaay dabatal lam wax bala ko waxama toroxal lol la mais choc de civilisation mënul nek parce que civilisation ben rek la te ben lam dal du jup wata mënul nek wata ñu dabatal ko waxu variété de culture pexé amul parce que kilifa waxé musiba ya koy sutural wa lolou lolou motax dan na fekk ben detail mu jafandu ci detail bu bamu xey civilisation asaman man ci sukkandiku yonent bi dan na ko def